toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Salaamaaleykum rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm di rafetlu ñëw bi ngeen ñëw tey seet si ñu di ci kontaan bu baax di nuyu capitaine chef secteur Dakar bi nga xam ni moo yor fii di ko sant bu baax. Ornemental nag man maa ko yore dama li may fi may doore mooy garab kenn du ko man danga koy bëgg loo bëgg lu ne mën nga fexe ba def ko bëgg moo ci am solo àdduna lépp looy def lu ne même lekk sax boo ko bëggul doo ko def kon looy def lu ne bëgg gi moo ci ëpp solo boo ko bëggee liggéey ak sa xol yàlla mën na la permettre nga dem si fu sore ñu ne yàlla def na ñun ñëw nañu parc depuis 2008 ba tey ñu ngi fii ñu ngi ñogi xañ ne mënuñu lépp yàlla boole ñu ay kilifa yi nga xam ni ñu ngi ñuy tàggat di ñu jàngal di ñu xamal ci fépp ci façon boo xam ni ñu nga koy liggéeyee fii ba ci éducation bi ñu ngi ciy jàppale. Ornemental nag géej la dafa bari ay matière la façon bu ne lañu koy defee te façon plante bu ne moo ci am itam. Ornemental am na bouturage mais li ci ëpp bouturage la grain bi c'est un peu li nga xamante ne dañ koy def ak grain lu ndaw la mais mën nañ ko def parce que ornemental lépp la mais bouturage bi moo ci ëpp. Bouturage nag dafay am ay période yi nga xamante ne nii bouturage bi moo ci gën a baax parce que bu fekkente ne tàngaay bi dafa dugg mooy gën a baax si bouturage bi voilà tàngaay bi moo gën a baax. voilà bu dee seddaay bi dafay am espèce yoo xam ne dañuy xaw a ragal ngelaw bi dafay sedd trop ci ñoom comme que garab dafa xaw a laal ci maanaam dundunu doomu aadama dafa am lu muy laal ndaxte boo xoolee yenn nit ñi dañu faral si seddaay bi ñu ñëwee dañuy am problème garab itam noonu la mel waaw kon ornemental bari na ay espèces yu fi nekk yëpp nag pour décoration la yëpp mën nañu def si pot mën nañu def si suuf ak façon bi nga xamante ni muy école muy camp yooyu yëpp ornemental daf fay dem bari na boo xoolee ornemental premièrement am na fukki zone am na alaria am na laurier Madagascar am na verveine am na corolle am na organicine am na laurier Madagascar am na laurier rose am na blanc am na rouge bari na espèce boo xoolee ornemental fii feesoon na mais comme dañuy liggéey dimanche di joxe da ngay gis ne heure bi mois de octobre garab yi mu ngi wàññeeku mais mois de août boo ñëwee ba campagne bi commencé liggéey bu rafet lay liggéey li muy produit ci secteur Dakar amul kenn ku koy produit te espèces yi ñu am à Dakar bariwul espèces yi ñu koy produit parce que espèce bu rare booy wër rek ñëwal secteur Dakar te loolu kilifa yi ñoom engagement boobu ñoo ko am mu koy liggéey ak ferte fii nga koy gis ngoon lay dem bureau mu ngi ak ñun si terrain bi su fi jógee mu ngi si terrain bi liggéey bu rafet lay def soo gisee ni garab bi dafa wàññeeku rek mois de août soo ñëwee dafay fees tel espèce bu bëgg mu ngi fi waaw am na xaaj bi yëpp benn la mais dafa am zone yoo xamante ne nii du ko nangu garab noonu lay def mais dama ni toujours rek bëggal jiim ndax yenn saa ñu ni la garab bi duñu ko boutir grain rek lay joxe nga def say façon def benn espèce mun nga tase ak ndimbalal yàlla mu dimbali la mais am na zone yooyu xam itam am na yenn garab yoo xam ne nungu fa am na yenn garab yoo xam itam nungu na yenn zone yi nga xam ne ñoo fay gën a mën a adapté wu bu dee zone yu tàngaay yi bu dee ornemental boo xoolee alaria ak fiki zone parce que ñoom ñu mënoon naaj ak organicine ak laurier Madagascar ñoom nungu na yenn zone yi laurier Madagascar nag su njoolee ba torop dafay xaw a sonn mais soo amee entretien nga koy coupé moom dafa gën a rafet voilà ñoom nungu nañ zone yenn yu tàng yi tey population bi war nañu bàyyi lépp ñu xam ni tey bi nga tabaxee sa kër plus 4 plus 2 yaa xam ni nga ko tabaxee kilim bi nga dugal ci biir kër gi pour mën nga jëndi ñaari garab wala ñetti garab def ko ci buntu kër bi moo ma gënal kilim bi nekk si biir kër gi parce que importance bi bu nekk soo ko jigewul dund ko doo ko xam mais normalement dañu war a jige garab xam ko bu baax fikis ci planté garab parce que boo xoolee yeneen réew yi tàng boo xoolee amul garab man dem naa 2018 Côte d'Ivoire dama jël conseil dem pour rek gëstu garab dama jël ci suuf 4 jours la am ci yoon bi pour que ma xool Côte d'Ivoire
parce que ñoom parce que soo xoolee par 6 mois par 5 mois dañuy taw lan moo leen ko mayel espace vert lan moo tax espace vert boobu yan tànk lañ ciy dox boo xoolee meññ boo gis ci àdduna mu ngi Côte d'Ivoire boo xoolee li ñu dundee fii ci ëpp Côte d'Ivoire la nekk kon garab am na solo na population bi ñëw ñu jël garab jëmbat ko parce que tey liggéey bi muy liggéey rafet boo liggéeyee bëgg nga nit ñi ñëw jël si ko nu ñu ñëw couvrir secteur Dakar nu ñu ñëw couvrir lan la capitaine di liggéey fii ak production bi mu fiy def ak ni mu amee njariñ nu ñu ñëw ak éléments yi mu àndal ñuy liggéeyandoo nu ñu ñëw ñu jël garab ñu saxal te bàyyi ci xel bu baax parce que njariñu réew la suñu garab yi nga xam ne dañu koy dund ci pharmacie fii lay jóge ñun bu ñu naanee garabu pharmacie daf ñoo neex man tout simplement su ma ko naanee rek dafay fekk damay voyager mais su ma nekkee fii si xob yi lay jël parce que mën naa ko mélanger sama bopp d'accord pharmacie baax na mais garab yi ñuy utiliser ci ñun lañ koy jëlee ci gàncax bi boo ko jigéewul est-ce que da nga koy xam kon ñëw leen ñu jëmbat garab woo naa leen ñu jëmbat garab comme que ñu bokk ci suñuy dund ñu jëmbat garab tout simplement. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.